Bonsoir, asalaamaaleykum sama gars j'espère que yéen a ngi si jàmm man it maa ngi si jàmm dal leen ak jàmm seen chaîne Like Mobile votre chaîne de technologie gars yi tey dañuy def un petit vidéo vidéo bu gàtt rek bu jëm si Wave voilà muy Wave dafa def mettre en jour boo xam ne bu am important bu am solo la boo xam ne dina intéresse ñi nga xam ne dañoo yor 2 wala 3 numéros yoo xam ne dañoo yor 3 numéros yoo xam ne buñ ko bëggee connecté rek dañuy obligé ñu déconnecté bi connecté waat bi déconnecté bi connecté waat bi te loolu ça prend beaucoup de temps mën na jël sa temps boobu léegi Wave dafa indi benn option bees boo xam ne ban nga tëj 3 numéros yoo xam ne si même application bi la te du jar ngay déconnecté application bi nga xam ne moom ngay utiliser c'est très simple léegi première chose li ngay def mooy da ngay dem sa Play Store wala App Store bu fekkee ne iPhone ngay utiliser léegi nga def mettre en jour sa iPhone ba pare une fois nga mettre en jour sa iPhone ba pare léegi nga tëj sa Wave voilà léegi boo tijjee sa Wave voilà léegi sa Wave sa Wave bu nekk nii léegi da ngay ñëw voilà léegi da ngay ñëw si logo paramètre bi voilà léegi nga cliquer si paramètre bi léegi boo cliquer si paramètre bi léegi da nga gis fu mu la defaat ajouter un autre compte la nga cliquer voilà léegi nga dugal sa numéro bi nga xam ne moom nga bëgg a connecter première fois 78 voilà léegi nee na la li tax nee na la vous êtes déjà connecté avec ce numéro veuillez entrer autre numéro de ajouter voilà léegi nag dañoo connecté léegi ñu xool voilà léegi ñu xool numéro boo xam ne moom la ñu war a connecté par exemple léegi attends léegi ñu fexe ñu dindi bi léegi xaar ñu dindi benn numéro wan leen voilà léegi une fois sa Wave tijjeeku nga ñëw si barre de paramètre léegi fi nga ñëw ajouter un autre compte léegi nga dugal numéro bi nga xam ne moom nga bëgg a def si application bi par exemple ñu dugal 76 734 09 42 léegi ñu dugal suñu mot de passe léegi ñu xool code bi fan lay wàcc ñu dugal code bi ba pare léegi bu ñu dugal code bi léegi code moo ne 47 voilà léegi ñu dugal code bi léegi bu dugal code bi léegi den gis ne suñu Wave voilà léegi den gis ne Wave bi connecté nan si benn numéro wax moom lañu bëgg a connecté léegi bu fekkee ne dafa am beneen instant bi am nañ 2 numéros bu fekkee da nga am beneen numéro boo xam ne moom nga bëgg a dugal par exemple dugal nañ 2 moom it da ngay dugalaat voilà léegi nga laa dugal code bi léegi mu envoyé message nga dugal léegi bu ko defee di nga am 3 numéros yoo xam ne si même application bi moom si même application bi nga utilisé moom nga ko tijjee léegi bu fekkee ne yow par exemple yaa ngi connecté Tigo bi nga am ñu envoyé xas orange nga bëgg dem si orange c'est très simple léegi da ngay ñëw fii mu la defal nouveau changé si kaw fii léegi nga cliqué nga ñëw si orange bi voilà léegi bu fekkee ne nga bëgg a retourner si Tigo bi da ngay ñëwaat si logo bi nga cliqué nga ñëwaat li nga xam ne moo di changé léegi bu ko defee maam boo xasee dugg si application bi du jarati ngay nekk di déconnecté connecté waat bi déconnecté connecté waat bi loolu ça prend beaucoup day jël temps bu bari léegi Wave option bi mu def yaakaar na di intérêt ñi nga xam ne dañoo yor benn application bi te yor plusieurs numéros yoo xam ne yëpp dafa am Wave te dañ koy bëgg di connecté tout le temps si li nga xam moo di seen application yaakaar naa vidéo bi dina leen intérêt jaa ngi def sama gars yi